wakhone bindu ko bàyyi fi wax ni Serigne Babacar Sy dafa way ma baayaam Seydil Hadji Malick way wi nag xam naa bu nu ko mënoon a wayaat sax ci jamono bi dana méngoo ak li xale yi tàmm di way ndax Serigne Babacar Sy daf ni Seydil Hadji Malick lawla wujuduka fi zamani la amatana atashul wusuli wa kasratu dawrani xale bi ma ko doon wax daf ma ne luy atashul wusuli ak kasratu dawran ma ne ko atashul wusuli mooy taxawaalu mooy tambaambalu waaw atashul wusul mooy taxawaalu ak tambaambalu ku xamul fi nga jëm da ngay taxawaalu rek ku ñu yarul jàngaluñ la da ngay taxawaalu ku ñu éduqué wul da ngay tambaambalu mu ne ma lan mooy kasratu dawraan mu nu wëndeelu waaw ma ne ko pour nga dégg ko dama la ko jegeel rek ci li nga tàmm dégg ci jamono ñu di ko way xale yi da ngay dégg fan yi ñuy way wëndeelu taxawaalu tambaambalu bu dul woon ak Seydil Hadji Malick dañuy wëndeelu dañuy taxawaalu dañuy tambaambalu Seydi Hadji Malick nag moo tax wëndeelu wuñu ndax fa mu ñu samp bàyyi nu fa bàyyi fa suñu kilifa yii bàyyi fi suñuy maam suñuy baay foofa lañu ne moo tax du nu wëndeelu waaw ku soxla ñëw ku leen bëgg a gis fii nga leen di gisee Tiwaawan gii amuñu beneen bërëb waaw léeg-léeg ma tooñ ma ni Serigne Abdoul Aziz Al Amine radiyallahu anhu benn kër lañ ko xamee ci Sénégal mooy këram gii ci Tiwaawan waaw feneen foo dem dañ la naan fii day dafee luye woon wala dafee jëloon benn bërëb bu ñëwee fa lay wàcc yeesal njàpp julli ay farataam mottali ay awraatam bu paree lu mu guddi Tiwaawan